mbokk internet yu BNTV Sénégal mi ngi noonu kon nag ñu dellusiwaat si suñu deuxième partie rek ci seen émission suñu jotaay ànd ceeg monsieur Ndoye nag di Modou Ndoye moom itamit nag nekk bras droit bu docteur Diop nga xam ne nag moom it ku ne xam na ko ci wàllu pharmacien waaye nag xam ko ci politique waaye nag xam ko ci nag muy yor lu bëri bëri ci réew mi ay ndoba tànk di ci dimbale tamit askan bi moom docteur Diop ñu koy nuyuwaat encore une fois di ko jaajëfal ci taxawaay bi rek donte yàgguñu ko xam nag waaye li ñu gis nag rek la ñuy daal di wax waaw ndax daje nañ jotaay ñu gis li mu def foofu ak lam fa wax dégg tamit la fa nit ñi wax ñun si loolu la ñuy taxaw rek di ci kii ndax ci diggante bi lañ nekk monsieur Ndoye ñu ñëw kon nag suñu deuxième partie rek waxtaan nga daan ñuy mën a wax rek kan mooy docteur Diop su ko defee ñu ñëw ci digganteem ak askan wi. docteur Diop mi ngi dëkk fii Mbao nekkee Mbao mu ngi nekkee Mbao di liggéey lu am solo di liggéey président Macky Sall mu ci def du dégg jalo jamono toll nii kon Mbao président Macky Sall la fiy liggéeyal moom la fiy liggéeyal moom bu ñu déggee ñu ne docteur ba pare ñëwaat dégg mu nekk ci politique bi lan moo indi loolu ci gannaaw yéen ñaar du ngeen réeroo leen ci ay mbir ñàkkoon ne wax na la lii moo tax mu dugg ci langue politique bi. waaw li tax mu dugg si mooy. parce que am na métier mën na cee yem rek di am teraangam ak tedd di dimbale ñi muy dimbale waaye dafa dugg ci langue politique bi nga ne mi ngi liggéeyal Macky Sall. lan moo ko yëkkati ba mu dugg ci langue politique bi ngir liggéeyal si Macky Sall. waaw li ko si dugal mooy. dimbali askan wi. fekk askan wi fu ñu nekk. sa ay jafe-jafe yu bari ñu koy dimbali moo waral mu dugg si politique bu dimbali askan wi waaw. moom ba tey moom itamit mi ngi def ay social yu mag ci réew mi moom itamit comme ni ma ko waxee si commencement bi di dem ci ay mbootaay muy soxna yi di joxe foofu ay ndimbal di génn ci xaalisam di leen jox ngir jàppale leen ci seen fond de caisse ñu mën cee jël daal ci liggéey mën see jariñu te wax nga ko léegi fii mu mel ni yow bokk nga si ñi muy yëkkati xaalis teg laaj la ba pare door a def ngeen yëkkati ko jox ko soxna yi nga xam te nii nee na ko ñoom ñooy Sénégal waa jigéen moom mooy Sénégal ndax lépp lu fi dox ñoom bokk nañ ci li koy doxal li taxaw it bokk nañ ci li koy taxaw waaye jamono ji jigéen ñi am nañ jëm goo xam te nii képp ku leen di jàppale dama naan jar na nga jàppale leen boo defee benn war ngaa def fukk waaw ndax ñoom bu dee ñoom la rek lépp mën naa baax ñu gis kon ngeen ànd muy jël xaalisam di ko yóbbu ci jigéen ñi loolu da ci waxtaan ak yow ban xalaat ngeen am jàpp ne jigéen ñi dañ leen war a defal loolu ba tax nga ne ko jëlal li jox soxna yi. waaw parce que moom moo am xalaatu yërëm leen ñuy ànd ak moom di liggéey ak moom si biir parti bi APR mu yërëm leen jël moyen boppam daf leen si ay financement pour ñu liggéey mu laaj leen door leen laaj yéen seen xalaat fu muy waxee yow nii loolu mu ngi rulle jël ay millions mais est-ce que loolu ci mbaaw gi yëpp la koy def ndax tamit bi may waxtaan barki dem ak suma benn grand muy Mouhamadou Lamine Sidibé Baye Fall bi moom macha allah ba tudd ko docteur Diop nag teewlul tur bi waaye bu ma ko waxee ne ko nag ki may dem di dalal de moom ak docteur Diop moom moo yor daanaka lépp docteur Diop bu mën naa ne moom mooy moom moo yor volant bi koy yóbbu waaw ndax moom moo koy doxal lu bëree bëri ci lim ma wax te dégg naa docteur Diop day joxe ay ndimbal ci mbootaay yi nga xam te ni ñu ngi ci mbaaw. si la ne ma est-ce que du kon ki may dégg soxna yi nekk foofu Kër Mbaye Fall di wax doon wax si laa ko leerlu nag mu mel ni kon moom dugg na sax Kër Mbaye Fall ci wàllu ndimbal yooyu muy def donte ak seegul si ñoom Mami Sall ndax ba may waxtaan mami may yóbbante muy ñu yor waa groupement sant yàlla ne kon na ñëw egsi si ñun ñoom Kër Mbaye Fall la waaye bees la Kër Mbaye Fall la nekk maa ngi ko wax sax keroog bi la tooñ naan la am na ñu ma wax ne ñëw na si ñoom foofu mais bi ma toogee am na benn suñu benn jigéen bu ne egsi si ñun kon na fi egsi xam naa kon mu gën ko yaatal laa koy wax rek waaye dégg nañ loolu ne mi ngi dugg foofu di dimbale jigéen ñi kon yaakaar naa loolu tamit muy idée bu rafet ngir taxaw askan wi ci dooleem ci ñaqam waaye tam nag ci xalaatam beneen bi tamit ci wàllu tawat yi nga xam te nii mi ngi am ci réew mi yaakaar naa kooku ci wàllu politique am tamit mi ngi politique ngir fexe nu mu saafara wala boog nu mu ko wàññee bu baax a baax. waaw pour l'instant moom maanaam politique am dafa yokk añ yokkuwul ndax mbaaw la yemoon social bi mbaaw la yemoon ak ci mbaaw wax nga sa biir wax dugg na Kër Mbaye Fall am ñu la ko wax mu fay def social bu baax si mbootaay foofu
mais ci côté santé bi nga xam ne nii moom ku ko dégg ko ne docteur Diop moom yaakaar naa sa xel dina nit ci santé kon te ma gis ko fee dégg li mu fa wax ci ay kàddu yu am solo ci wàllu faj meeg docteur yi war a faj ni ñu war a comporter bu malade bi ñëwee ni ñu ko war a accueillir yooyu yëpp mu wax ci wax bu yaatu ba ma naan sax est-ce que lii rek doyul sax ci interview ci bis bi nga xam ne nii mooy bis bi nga xam te ne nii moom lañ jagleel wàllu cancer. dafa nekk kilifa goo xamante ni maanaam bu dee wàllu faj non man gisuma ku ko man bu dee wàllu faj pharmacien sax gisuma ku ko man lu ma la wax rek moom lu ma la wax téye loolu ma la wax yaa gis sa bopp da nga ko jël mu wax la da nga fa dem nga jël ko mu wax la si wàllu cancer bi lu la jaaxal yow kon kooku kenn du ko lam-laamee si wàllu faj daf ko jàng daf ko xam ate kon bu ñu jógee foofu rek mooy looy def war nga ko xam baax a baax kon am na métier xam ne métier am na ci teraangaam waaye da ci dugaat ñëw nekk ci langue politique bi di jàppale monsieur Macky Sall kon nag nekk kon ci APR. mu mel ni tamit fii ci Mbao am na ay kilifa yoo xam ne ñu ngi fii ci Mbao waaye nekk ñoom it ci APR. ma koy tàmbalee ci monsieur le maire di monsieur Abdou Karim Sall. waaye tamit nag ku ci mel ni Malick Das mii fii nekk ci APR ak ñeneen ak ñeneen waaye comme ñooñu ñoo ci gën a ràññeeku fii te tey foo xam ne nii xëy na bokkoon nañ ñoom langue gi ñaar ñooñu mu tudd bokkoon bokk fi noonu ànd di dem. ci damay fekkee waaye dafa mel ni léegi ku nekk dem nga sa yoonu bopp waaye lépp lu mel ni ci APR rek la. waaw li ma dégg daal ci wéew bay ba léegi tooguma ak ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk na waaye li ma dégg yaakaar naa noonu la demee ndax gisatuma Malick Das ci wetu Abdou Karim Sall dafa laa ko doon gis. gis naa tamit ku ci mel ni suñu frère muy Alioune Sow. Alioune Sow nga ne nag moom itamit nag nekk ci langue politique gi yor mouvement l'essentiel. nga ne sax xam naa du ñàkk dinañ ko dem dalal ko moom it waxtaan ak moom ci social yi muy def moom it si Mbao ndax xam nañ ci dara presse bi rek génn lu bëree bëri sama kanam man la waaw maa ko fekkee wax ñu woo presse bi ñu ñëw presse Mbao ma neexal leen parce que boobu dañu ànd ak moom couvrir ko mu gis ne ñun sonoon na loolu te nekk presse locale yëf yi xaw a métti mu yéen ñu xaalis wax ñu ko ñu ñëw yëkkati xaalis bu bëree bëri nag waaw dama ne nangam mais yëkkati na lu am solo kan ñu koy jox kon ñun xam nañ dara ci social boobu muy dund ci Mbao kon la moo teree nag docteur Diop dem ànd ak ku ci mel ni Abdou Karim Sall ñu liggéey comme APR ak APR la di ñaari kilifa. waaw loolu moom dina ma neex lool ba dëgg dina ma neex parce que boo ma si laaj dama si sotti ma tontu si. parce que docteur Diop APR la maire Abdou Karim Sall APR la moo fi kilifa comme APR. docteur Diop tamit kilifa la comme APR. ànd boobu waroon na mën a neex parce que docteur Diop def na wàccuwaayam. def na délégation bu rëy. dem kër maire. boobu maire nekk ko seeti na maire. délégation bu rëy dem kër maire. man si laa àndoon délégation bu rëy. soxna yi maire moom recevoir woon. mu yemboo maire dafa génnoon. nekk fa woon mais soxna yi maire moom recevoir dalal nu waxtaan ak ñun waxtaan bu am solo bu neex. mu ne nu bis ba maire ñëwee dinaa ko rendre compte. loolu docteur Diop moo def déplacement am dem ba foofu. waaw. mais comme yow yaa ngi nekk ak moom te lu xew ci moom lépp yaa ngi koy xam li ñu ko mën a waxee mooy lu fanaan ci moom yendu ci yow wala lu yendu ci moom fanaan ci yow wala toog say nopp bokk si ni ma ko mën a waxee pour rafetal ko ndax bi ngeen demee seeti maire fekk leen ko fa ngeen fekk fa soxnaam mun na leen dina ko egg maire ndax aman ngeen benn retour ci monsieur le maire ngir toog ak moom wala mu leen dégg naa nangam ak nangam ci ñëw bi ngeen ñëwoon foofu. non amaatuñ benn retour nag. amaatuñ benn retour parce que maire. comme ñun ñëpp président moo ñu bokk njaboote. docteur Diop ak Abdou Karim Sall maire. président moo leen bokk njaboote. parce que ay nit bëgguñu ñaar ñuy ànd. parce que moom nañ ànd. bu ñu àndoon. non dina neex si APR gépp dina neex tamit si commune Mbao gépp parce que ñi ko jige. ñi jige maire. wala Azim moom nañ def lu rafet. dem seeti maire waxtaan ak moom waxtaan ak Diop ne leen kay leen ñu liggéey tey ñi ànd na Abdou Karim Sall dañ ko liggéeyal amul kenn ku ànd tax ñoom di doon ko liggéey te ñëpp ay doomu Mbao lañ te ñooñu dañ bokk APR ñooñu bokkuñu APR dama tudd seen tur mais ñooñu bokkuñu APR fii Abdou Karim Sall est-ce que waxoo Malick Das moom da laa fa xam ne ma te damaa bëgg ñëw foofu sax dugal foofu dara
mooy ci Malick Daas boobu laay ñëw ndax gisoon nañ ko bu baax a baax ci wetu Abdou Karim Sall maire waaye nag gisatuñ ko fa ndax tamit foofu noonu yéen amu leen taxaw seetlu ngir woo ko mel ni Malick Daas waxtaan ak moom comme APR ngeen dégg ne foofu la ne moom lay liggéeyal comme ni nga ko waxee léegi monsieur le maire Abdou Karim Sall APR lay liggéeyal docteur Diop APR lay liggéeyal ci Mbao léegi foofu noonu est-ce que amu leen benn taxaw seetlu xam ne yéen ñii war nañoo ànd booloo ngir gën a mën a am doole ba li Macky Sall soxla ci Mbao rawatina ci Sénégal wala boog li wër Mbao ñun ñu wan ko ne ko lii yaa ko moom dañ la ko indi tegal la ko fii est-ce que jotuloon ñoom yéen ngeen waxtaan yéen ñooñu toog bokk benn table waxtaan ngir mën a jàpp booloo liggéey. waaw foofu moom lu ma la si mën a tontu mooy fii maire Abdou Karim Sall moo fi am carte APR moom seul ak docteur Diop ñoom ñaar rek ñoo fi am carte APR. lu tax nga ko dama ko xam amuñu ko. ñeneen amuñu carte APR bokkuñu APR. kon daal dañuy ut buntu daa mel ni ma déggee li nga wax. ñooñu bokkuñu APR. du ma tudd seen tur ñooñu bokkuñu APR. fii maire mooy APR ak docteur Diop. ñoo fi APR te ñoo woon a ànd liggéeyal APR. aja foofu nag maa ngi fay dugal nag Samba rek ñi nga xam te ne ñu ngi ñuy seetaan ci BNTV Sénégal seen émission suñu jotaay ñuy ànd ceeg nag waa Café Touba Cant gi nga xam ne nag ñoom ñoo ñu may doole ba li ñu mën a ñëw di def fii nag ñu ko fi def di leen ci gërëm baax baax Adja di directrice commerciale Café Touba Cant gi nga xam ne moom lañ naan door a cëppi nag ñëw fii fekk si ndooy moo tax dara yombul ak nga ndooy day ñàkk rek aca mi ngi noonu waaye nag di ci fàttali tamit rek suñu kilifa yi nga xam te ne ñuy teewlu ci BNTV Sénégal seen émission suñu jotaay képp ku ci bëgg a participer mun ngaa woote ci numéro boobu su ko defee lépp li ngay dégg fi te bëgg si am ak tontu wala ak leeral boo wootee foofu incha allah daan la dalal nañ ñëw fekk si la defee émission suñu jotaay comme ni ñu ko defalee Mamadou Ndoye mi nga xam ne nii moom mooy lépp docteur Diop waaw docteur Diop tamit du ñàkk incha allah daañu déplacé wu dem fekk ko këram moom it defal ko comme jotaay bi ngir mu gën a mën a leeral ndax ñoom ñëpp ay doomi Mbaaw lan te ñun doomi Mbaaw lan kon bu ñu yoree fii seen bu mel nii di génn di jëli ñeneen war nañ jël suñu mbokk ñam te nii suñu dëkkandoo lan ngir Mbaaw jëm kanam loolu waral kon nag ñu daal di ñëw seet si Mamadou Ndoye kon yow lan ngay wax nag ci diggante boobu nga xam ne wax naa la ko léegi ci wàllu maire ak ku ci mel ni Malick Sarr Daas ak ku ci mel ni docteur Diop. waaw en tant que ndaw nag laay wax de nekk ci diggante bi lan ngay wax seen diggante ñoom. en tant que ndaw maa si gën a ndaw. maa si gën a tuuti. si ñoom ñaar man maa si gën a tuuti. ba ñu ma Abdou Karim Sall. parce que kilifa la maire la dama koy jox cëram ba mu mat sëkk. ndax mooy sama maire. docteur Diop tamit sama kilifa la. si wàllu politique moom lay àndal di politique fu mu mën a foofu la fu mu mën a du foofu mais rafetoon na ñu ànd parce que ànd boo gis am na si ñoo xamante ni ñoom du ñu bëgg ñaar ñu ànd. parce que dérangement day am. parce que docteur Diop tey bu ñëwoon ànd jeex maire. day gën a neex xam nga day gën a neex. parce que Diop mu ngi ay moyens la moom du xaar maire jox ko. déedéet yàgg na di def depuis 2012 ba léegi yàgg na di def. depuis président nekk président ba léegi nii mu ngi si biir parti bi di def. te xaaru président. man fi may dolli mooy. kon ñëpp APR lañ. buñ siy wax nañ si wax du rafet. moom lañ si wax lu ñaaw mais duñ ko def. lu ñaaw da ci am. non duñ ko si def dañuy def lu rafet parce que ñoom ñaar parce que président moo leen bokk njaboote. kii président moo jël nommé la kii président moo jël tamit nommé ko kon war nañu ànd. est-ce que kon loolu nga wax noonu foofu comme dafa mel ni kon lu ñaaw man ak xam naa ko ci mel ni Pam Dim wala Serigne Gueye ci Bambey lu ñaaw ñu ko ci xalaat ndax boo ne lu ñaaw duñ ci wax lu ñaaw. dafa mel ni kon lu ñaaw am na ci. beneen bi tamit mooy comme monsieur le président Macky Sall moom moo leen samp ñoom ñaar. est-ce que yëg na kon ne ñaar ñi mu teg fii Mbaaw ñoom déggoo ñu ànd ñu liggéey est-ce que loolu Macky yëg na lu mel noonu wala boog ñu jege Macky Sall yëg nañ lu mel nii. non foofu moom. parce que yaakaar naa kilifa bu amee ñu mu samp ci béréb bëgg na ñoom ñu ànd liggéey. waaw bu suñoon ñu àndal liggéey. waaw loolu moo waral nag. président bi suñoon ñu àndal liggéey parce que ñi ànd ak maire. ñi ànd ak maire tey ñooñu bu ñu waxul maire. naka dañu bëgg nu toogaa docteur Diop ñu ànd liggéey. mais est-ce que maire tamit amul fulla nga foog nag bu doy ni moom gisee lu mu war a def
parce que xam naa ci tuuti caractère boo xam te ni moom gis naa ko ci jotaay bopp du lu may toog ak moom miinanteeg moom waaye gis naa ci ay jotaay moom ma jàpp ne ko am fulla la ak fayda ci bu fekkee ne yow ndawam nga toog ni arrangé wu ko tamit gis na arrangé wu ko mu daal lay wax léegi lu leer ci kanamu nit ñi waaw man parce que am na fu ma lu ma fekkee daal waaw léegi est-ce que loolu maire tamit dina seetaan kenn di taxaw si digganteen ak docteur Diop ngir mu toog moom waxtaan est-ce que de moom it est-ce que moom jot na message boobu carrément ne docteur Diop mi ngi ci mbaaw moom mi ngi ci mbaaw man loolu foofu laay wax non war na ko jot parce que xam na ko xam na docteur Diop bu baax xam na ko bu baax ndax lu muy lu leçon yi mas a am yi fu mas a am fii si commune bi docteur Diop loo xam mi ngi si biir ak ñitam dañuy dem fekk dafa moom fekkete ko fa moom wote wala mu campagne comme ñëpp day campagne comme ñëpp référendum yi fi jaar yëpp docteur Diop day campagne jël ay moyens boppam di campagne te après lay liggéey alors loolu de yaakaar naa ne bu fekkee ne dañuy waxtaan rek naka te ñu naan waxtaan wax dëgg ca la moom kon monsieur le maire ak docteur Diop war nañu ànd ñoom booloo doon benn liggéeyal suñu réew rawatina nag jàppale ko son excellence président Macky Sall mi nga xam te ne nii moom nga ne moom moo leen teg fii ci mbaaw waaye tamit nag sigil seen bopp sagal seen bopp en tant que ay doomu mbaaw yor mbaaw nekk mbaaw te fi ay xéewal ak i teraanga war a booloo ngir defar mbaaw yaakaar naa foofu lay gën a neexee waaw ñoom ñaar ku ne ci jaar fee kay jaar fee ñu tase si bérébu voté kaay yeeg yooyu rek daanaka yaakaar naa loolu jëmalewul ànd kanam rawatina nag comme Macky moo leen fi teg war nañ mën a waxtaan bu baax a baax déggoo waaw dama foog nag dañu am tuuti malentendu ñoom ñaar rek waaye war nañ fa ànd ñoom déggoo ngir toog waxtaan waaw loolu moom day rafet loolu sax waaw day rafet si monsieur le maire day rafet si docteur Diop waaw waaye monsieur le maire am na ñu muy àndal ñoo xamante ni maanaam docteur Diop ñëw ànd ak maire de transement day am ñu daal wax fiir nga wax daal am nañuy fiir ñu dend ak maire daal am nañuy fiir dend ak maire xanaa du bokk ci de ko ci mel ni sama alaaji ba alaaji Elimane Youssou Seck waaw alaaji bi ni laa ko xanaa bokkul ci ñooy ndax gisuma ne moom ci kanamam loolu nga ci mel ni tamit Cheikh Diaw sama mbokkum taaliba boobu yaakaar naa moom it nekkul ci moom ci li ma xam li ma gis ci ñoom yaakaar naa ñoom itam comme bu ñu déggee vidéo bi bu ñu déggee kàddu yi ñoom it war nañu réactionné waaw su ko defee parce que xam nañ Massamba Baye Fall te xam nañ fi mu ne boobaa nag lii Modou Ndoye wax ci monsieur le maire ak docteur Diop ñoom ñi daal si indi ay leeral nag te dox diggante bi ñu ànd ndax ñaari kilifa moom bu nekkee ci gox li ñu naan sax xëy na ñaari kuy duñ bokk mbalka waaye lii ñaari kuy Macky Sall lan te yaakaar naa li tax Macky samp leen fii pour mu am fi doole la dafa booloo nag moom mooy doole loolu la fi ñaay wax lan mooy sa kàddu gu mujj rek su ko defee ndax sama technicien mi naan ma waxtu yi jeex na waaw saf na sàpp nag waaye dinañ defaat benn deuxième partie rek ñëwaat ci yow incha allah sama kàddu gu mujj mooy ginnaaw bu ma remercier yow Bathie Massamba remercier sa cameraman yi di remercier sama kilifa docteur Diop parce que lu ma mën rek moom la waaw man lu ma mën rek moom la quoi waaw parce que suñu ñëpp xamee Modou Ndoye moom tamit joué na si parce que fu nekk kilifa goo xamante ni maanaam boo nekk ak moom day teg si yoon boo xamul di nga xam waaw mu doon nit ku jàmbaare ma koy ñaanal bu baax a baax a baax moom moo xam ne mu bëgg a ñaan ci suñu borom defal ko waaw moom ak njabootam waaw ak famille am waaw ndeysaan acca gërëm sama famille tamit boole si di nuyu tamit sama quartier boobu dëkk ci tamit di nuyu sama chef de quartier monsieur Diagne di nuyu sama waa parti muy parti APR bi ma bokk te docteur Diop daal di nuyu njaboot ñun ñëpp waaw leen si ñoom ñëpp di leen nuyu kon nag am nga yaakaar ci APR daal jëm ci kanam incha allah waaw am naa si yaakaar bu baax waaw am naa si yaakaar donte buñ boolewul ñoom fii am nga si yaakaar bu ñu boolee doon benn moom dañuy am lu bari waaw acca booloo mooy doole waaw booloo mooy doole ndeysaan acca mi ngi neen kon nag ñu koy jaajëfal baax a baax nag moom mi nga xam te ni mooy Mamadou Ndoye di nag bras droit ni ma ko mën a waxee docteur Diop acca moom itamit nag di l'homme de social wala l'homme de social la ñuy wax ngeen baal ma ko mi ngi noonu di ko nuyu baax a baax nag moom kon docteur Diop xam naa du ñàkk daan dem seeti ji ko incha allah moom mu gën a indi ay leeral waaye yéen ba tey rek am seen ay tonto ki laaj nag bu leen neexee mën ngeen a woote ci numéro yi rek daañu ànd ak yéen ci jotaay bi nga xam te nii mooy suñu jotaay ci BNTV Sénégal Samba Ba nekkoon ci caméra bi ak Bathie Massamba di leen gërëm di leen sant di leen jox daje rek ci beneen numéro suñu jotaay ci BNTV Sénégal jërë ngeen jëf